gars yi ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax Ndiaye Touba information bi yàggul bi ma ko yëgee xam naa loolu moo tax ma yéex a def vidéo ci moom mais dama yëgaat beneen information comme quoi que bàyyi nañ ko ñibbi na këram loolu moo tax ma xaw a apaisé mais dama leen bëgg a xamal gis nga Ndiaye Touba mi li tax may wax si moom parce que dama ko yàgg xam te ku yàgg sonn ci combat bi la. keroog bi ma mbir mi dalee fii ci Amadou Ba bokk na si ñi njëkk a jël sama photo taf ko xamal Amadou Ba que ni kii nii si yéen la bokk li ngay def nii tegoo ko fenn xamal ko lu leer nañ donte bëri na ñoo xamante ne ñu ngi doon profité si mbir mi pour yàq sama der kon Ndiaye Touba mii nii nit gënu koo gore te man nag damaa nekk nit koo xamante ne man nit doomu gën a gore mukk donc Ndiaye Touba ñun ñu ngi lay soutenir ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi sa côté ñu ngi sa kanam ñu ngi fépp dëgg rek ci dëgg rek nga sax mosoo dox si ay fen ay caaxaan mosoo si dox ci dëgg rek nga mës a dox fii nag képp ku fi taxaw fenal le président Ousmane Sonko ak koo mën a doon ak kilifa boo mën a doon ak daraja boo mën a takk dinañ taxaw dëggu Ndakaaru Njaay xamal ne que ni xamal sa adduna bi yëpp que li nga wax si président Ousmane Sonko ay kàcc la ay duul kese la ak koo mën a doon ñun lii duñu reculer loo ndax ñun amuñu tànki ginnaaw ñun ay tànki kanam lañ yor te ku yaakaar ne ñun ay ragal lañ yaa ngi nax sa bopp ku fi taxaw fenal le président Ousmane Sonko dinañ génn ne la hé da ngay fen ak koo mën a doon loolu suñu baat ni poto lampe ragaluñ ci dara nag kon Ndiaye Touba ñu ngi sa ginnaaw di la encouragé ñu ngi sa ginnaaw tey la waalo gën a aay waaw président Sonko moom da ngeen di waxam da ngeen koy waxal ay dëggam rek wala ngeen maanu ci ay mbiram ku ko fi fenal dinañ génn ne la da ngay fen dëgg bi lii la indi dëgg bi teg waaw tant que yéen a ngi fenal le président Sonko rek tant que ñuy gën a génn di wax dëgg ji bu dee nag loolu mooy dagg seen xol yi di ngeen yàgg dee kon Ndiaye Touba doxalal